Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci réew mi rek Moustapha Niasse mi nga xam ne moo nekkoon président assemblée. dañu ko dégg mu wax ne Benno Bokk Yaakaar mi ngi bëgg a tànn mbër mi nga xam ne moom lañ bëgg mu doon candidat ci élection yi te loolu sax yàggatut ndax président Macky Sall yabaloon na fa ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo Aliou Nguy Ndiaye ak Boun Dionne nag Ahmadou Ba ñooñu pour ñu dem leen a tànn ñu seet kan lañ ciy tànnal Sénégalais yi pour mu nekk seen candidat wala mu nekk présidentiel. mbokk yi xalaat yu mel ni soo ko déggee te nekk ci réew mi dangay am lu la metti loo xamante ni loo xam fan lay jóge Moustapha Niasse fi mu toll ci aas depuis Senghor ba nu am indépendance ba léegi muy nekk ci état bi di nekk ci gouvernement bi di nekk ci loo xamante ni ay fonction la yoo xamante ni xale yu ndaw yi sax mënuñu place yi mu occupé nga xam ne place ba le mu mujj occupé nga xam ne bi mu koy occupé daanaka aasam mayeetu ko sax mu toog bu toogee da nga koy gis daanaka muy xaw di nelaw biteelu ndox baa ngi ci wetam mouchoir assité yaa ngi ci yoo xamante ni daanaka amatul santé boo xamante ni sax bu wér la occupé place boobu jamono yi ñu ko bëgg bi mu ko jiitee bi ñu ko bëgg relevé waat daanaka xaw na jooy ci kanamu président Macky Sall gis ngeen bi ko Macky Sall waxee ne ko nu mu tuddati di ko téléphoné foofu ci benn kii bu mu nekkoon muy wax président yaa neex a liggéeyal président yaa neex a àndal dëgg la gaa mais koo xamante ni président bi mu topp rek moo ko njëkk fuuf ci affaire état njëkk ko ci topp ci ginnaawam sëñ bi booba ba léegi topp ci ginnaaw Senghor topp ci ginnaaw Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade sëñ bi kii bu demee ba Sénégal toll ci téeméeri nit yoo jël juróom-ñaar fukk ay xale lan ñu toog ne dañuy bàyyi moom mu ni tànnal ban candidat moo war a jiite moo war a yore réew mi loolu jàpp naa ne réew mu feebar réew mu avancé wut ci xalaat réew mu avancé wut ci ay bennati nit yor ko boo gisee Ousmane Sonko coono bi mu daj. du caagee nag ay ñii rek ñoo ko doon xeex mais ñi ko doon xeex dafa bari mën nga koo tàmbalee ci ne ñoom ñii ñu fi yàgg ci système bi mën nga koo tàmbalee homme d'affaires yi fi nekkoon mën nga koo tàmbalee ci politiciens yi nga xam ne bëgguñu ku leen wuutu bëgguñu ko sens système bi ñoo ko doon xeex ci biir ak ci biti ñi ko jege ak ñi ko sori ñëpp a ko doon xeex ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay ba ci chef religieux yi ba ci ñeneen te ñooñu dañoo yoroon doole joo xamante ni ju jéggi daye la doole alal doole xam-xam doole joo xamante ni kenn xamul nu mu toll mbir mi jaral leen lu nit ñi laajoon ngir mu jaral leen ko ñoom laaj na lu ko ëpp ndax mag moo xamante ni sa teraanga ci lii nga ko amee daal ba ngay gone ba léegi ba bi jaaw mosoo génn système bi mosoo génn ci lii loolu ku bëgg a dindi ne la day wëlbati lii maanaam wëlbati la bala laa wëlbati bay wëlbati loolu yow nga wëlbati ko tëral ko mooy lii dal Ousmane Sonko mais ñii ñëpp ñu bëgg a tànn ba ci ma dolli leen ci Idrissa Seck dolli leen ci Karim Wade mi ngeen wax dolli leen ci Khalifa Sall ñii ñëpp gëwma ne Sénégalais yii ci instant bi ñu toll dinañ leen jox réew mi te loolu jàpp naa ne soreetul 3 mois 6 mois soreetul Idrissa Seck maanaam ne duma dem candidat mu gënoon ci sedd ci moom fuuf moo ëpp avenir ci moom moo ëpp ab sac ci moom Khalifa Sall ne duma dem moo ëppoon fuuf caractère ci moom moo ëpp succès ci moom Karim Wade ne day ñëw day jéem a bokk ci élection yi jàpp naa ne sénégalais yi jàpp naa ne pareegun ci ñii ñëpp de laa wax di ay góor ñii ñëpp di góor buñ tegoon Mimi Touré moo ma leen gënal pour ma woteel leen pour ma woteel Mimi Touré moo ma gënal ba ci Abdoulaye Daouda Diallo Aliou Nguy Ndiaye ñëw Ahmadou Ba Boun Dionne ak Idrissa Seck Karim Wade ak ñoom ñëpp ndax force bi ma xam ci moom ak diñ gi ma xam ci moom xawma ko ci ñi force bi ma xam ci moom ak diñ gi ma xam ci moom ak xam-xam ak personnalité bi ak dëgër gi ñoom ñi amuñu ko
te jàpp naa ne ñii Sénégalais yi gëwuma ne néew ma duñ leen woteel de waaye ñoom ñii de 2024 képp ku bëgg a jël réew mi ci règlement yi nga xam ne règlement élection mooy la élection di doxe noonu élection yi mënta dem Ousmane Sonko benn bu bokkul yi tamit kay jiite réew mi mënta wax jiite réew mi te waxtaan Ousmane Sonko loolu moom jàpp naa ni mbirum yàlla la moo xamante ni sotti na ba noppi mooy élection 2024 kenn ku ko mën a jël te waxtaanoo ak Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko jëlu ko loolu jàpp naa ne damay wax sax ne lu xaw a mën a lu jomb lay doon. Sénégal yi fii nu toll ci détenir fii nu toll ci décision fii nu toll ci bëgg a sensé seenam réew ak xale yi décision bi nga xam ne am nañ ko ak coono bii nga xam ne ñu ngi koy dund seeni yaay di ko dund seeni baay di ko dund ñu koy dund muy dund yu metti yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll amuñu fenn benn walla ku dut seen bopp seen décision bopp seen force bopp seen ambition bopp moo leen mën a sensé réew mi te jàpp naa ne loolu soreetul 6 mois dong nga ci des pour élection am xale yi mën a sensé seenam réew mais bu fekkee lii bu ñu ko dundee damay wax ne at yii di ñëwaat muy gën a metti ci Sénégal ci kii ndax li muy gën a méttee mooy coono bi day gën a metti ci nit ñi metti du gën a metti ci nit wi yépp gën a metti fi ñu toll nawetu ren bii ban kan nga gis mu concentré wu rek taxaw ci mbay mi sax ñi doon joxe jiwu beeg ministère bi yore jiwu beeg yépp daanaka mën nga ne dara lu ci jaar aw yoon am na ci ñoo xam ba jonne tey amuñu jiwu sax am na ci ñoo xam ba jonne tey bayuñu du mboq du bisaab du kaani du dara loo xamante ni du ay dugub wala dara yoo xamante ni ñi ngi koy bay benn tey waroon sol Sénégal ñi fiy bay wala ñi fi yor ay élevage wala ñi nga xam ne ñooy sàmm wala nangam li ko dale ci géej gi li ko dale ci sàmm bi li ko dale ci napp bi li ko dale ci yooyu yépp lu ci nekk gis ngeen fi ni ci Sénégal di dund kenn mënatut a lekk benn kii bu baax benn loo bëgg a lekk da nga génn bitim réew bu dee ndox mu baax da nga génn bitim réew bu dee lekk da nga génn bitim réew da nga nangam yii nag jàpp naa ne kenn du dikk kenn du jóge ci biir suuf di ko defaral waa suuf kenn du jóge bitim réew di ko defaral xale yi nañ am gëm ne ñoo mën a sensé réew mi nag ay élection dong la élection yooyu nag nan ko waajal li ci des bariwul ñu seet kan lan fiy teg ngir mu sensé réew mi ndax am réew bu fekkee saa boo jógee am ambition ak décision ne da nga koy sensé li fi nekkoon laa bëgg te maam ya la fi nekkoon ba léegi ngeen bëgg na loolu moo fi nekk loolu mënul am ci réew am réew faaw ñuy sensé distance bu nu dem sensé waatu ndax loolu dafay am adduna bi sax dañuy dem ba ci kanam jant bi sax dinañ dem ba ci kanam fi mu doon fenk dootu fa fenkeete fi nu xamee woon ne fi lay fenke dañuy mujj gis ko mu fenk feneen ginnaaw adduna day wëlbatiku ñi fi nekk dong ñoo ko mën a defar te defar sam réew ci jaamu yàlla la nit dafa war a bëgg réewam ni nga xam ne ni la xale bu ndaw bëggee weenu ndeyam te mu bëgg ko ci xam-xam réew mi daanaka xam-xam léegi lu néew fi am ay bennati nit a fi am xam-xam ay bennati nit a fi am alal ay bennati nit a fi yore loo xamante ni nangam da ngay gis foo xamante ni bunt la woon boo xamante ni ñëpp a fay jaar bunt boo xamante daanaka dañ ko sax te doomu aadama lii xew ci réew mi lu ko gën a metti amul bis boo xëyee ñu dégg li ngay dégg ci ay nit ñu faatu li ngay dégg ci liñ jël li ngay dégg ci nangam gaa loolu lépp am na mais loolu lépp dañoo bëgg mu yokk bu ne sécurité am na fi dañoo bëgg mu gën a yokk bu ne justice am na fi dañoo bëgg mu gën a yokk gën a baax xale yi jàngi mais képp koo xamante ni am nga envie wala am nga expérience Ousmane Sonko gor dëgg la la ñii ma fi tudd ñëpp kum ci bëggoon sa place ay jamono bu maanaam du mat juróomi minute ñu sensé la bu bëggoon a remplacer premier ministre bi wala ministère yi ci des kum ci bëggoon a remplacer juróomi minute du ko mat Macky Sall jox ko fa mu nekk kon bu bàyyee loola lépp ngir ne dafa bëgg a jël décision pour changer réew mi pour décision par ba lii ko dal ak coono bu metti bi nga xam ne mi ngi koy dund ñu ngi koy masaw bu baax a baax di ko wax ne dolli muñ di ko wax ne ko moom daanaka fi mu toll boobu mu lu su fekkoon ne ku ñuy wax ne la retraité la maanaam diine dafa am retraité wala àdduna retraité maanaam ki am gëm-gëm dëgg te ay am pas-pas na xam ne kon war naa retraité li mu def liggéey bu rëy la def perte na fële li ko nekkoon jàng ba toog di liggéey 15 ans nga xëy ñu ne la dañ lay kii loolu la dàqe fan la dàqe yan argument lan la fa dàqe la nga doon wax waroo ko wax wala nangam te li nga doon wax di njariñul askan ñu ne la waroo ko wax loolu suñuy intérêt la nga ñëwati ñu dikkati tegati la coono bi yooyu yëpp nag yàlla moom mi ngi gis te yooyu yëpp li ci jaam am
tey surtout ñun li sunu pexe fi mu yem fi ñu toll mooy ñaan ñun amatuñu benn ngànnaay boo xamante ni bu ñuy soutenir la lu wàllu ñaan di ñaan yàlla may ko jàmm yàlla jële ko ci nattu bi di yàlla li nga xam ne yéene na ko yàlla nag ko yàlla may te yàlla kin koy ñaan moom da koo tëlewut te am na ko te boo ko ñaanul mu mere la kon duñ ko ñaan lu tuuti nan ko ñaan Ousmane Sonko yàlla génne ko ci jafe-jafe ji ba li mu yéene ci réew mi mu def ko. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg may nu mujj gu rafet. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.